Khalifa wax na lepp ñun ñi ngi gëreum ginaa bu ñu santé suñu borom julli ci yoonu alayhi salam nuyu njabotu cheikhul khadim yep jaaral nuyu bi nak ci ki nga xamne mom la yalla tek ci bop yuon wi fimne ni muy cheikh muntaha di khalife general bepp mourid waye di khalife general bepp julit ndax khalife general yi islam lañ ci togal amuñu barrière amuñu frontière ziar ko ziar njabot gep ziar wa deuk bi yep tamit li khalife wax dal teunk na wax ji moy tay kilifa ki daf ñu wax lu am solo neena dina yegg ak yeen fu mom musula yegg ak yeen moy seddok ñun lo xamne dafa bok ci jaar jaaram ci experience am ci lo xamne bëgg rew mi moko taxoon ba tax ci jamono xamne engagé jafé won na ñiko ñëmé won neew ndax ñiko doon def sax dañ doon laqatu mom bok na ci ñi engagé won ngir rew mi kon lolu doxna ba aduna deloko bi mu amé ñen fukki at ak lu teggu mu delu ci wat leppam mu jox ko yoon mu jox ko diine gi jox ko yoon wi leppam mu tek ko ci ligéyu mamam kon lolu su ko waxé ci jotaay bu mel nonu ñun soñu la ci ñun ñu gëna gor goru ndax rew lu koy defar da fay dox ci ñaari tank yoyu day dox ci mbirum aduna ñukoy wax temporel di dox ci mbirum alakhirah muy spirituel ñaar yoy moy doxal rew kon ñun suñu nekké ci benn patch bi ñaar yi nak dakanté wuñu waye buñu nekké buñu gëné fess ci benn patch bi ñew tok ak kilifa gu toll ni mu wax ñu loolu ci jaar jaaram defena ño wara am deg deg ci gëna gor gor lu gëna farlu la ci dess nak moy gëreum wa Touba rek gëreumat len wa Touba ak wa département bi ci sen taxaway ci rew mi ndax fa Seigne Touba tegon tankam ci bagn notel am dignité dara mënu ko yobbu dara mënu ko jënd tay wa Touba fa lañ tek sen tank kon ñu delu gëreum leen bu baaxa baax ci suñu tour ak tour coalition bi yépp jërëjëf.